lay wax ni ah dama baye da ya man da baye lool ah lool mo am sax non so baye baye ci sama doomu nday taw dem non la journée bi nak ah ko ni rek mais sama frère bi dama door ma wax nan fa bi def ko bu may jaman frère ki mood kan mood wa mo mo may wala tak jaba mais lu dena war di ah fa bi lay mo wala may jaba mais man sax xam ko ndé mais mo mais mom tak jaba dem baye ko fi gira boy fere de boy lolou ah lolou yene ko ah mec dara graw alamu a distance le met tak jaba commencé le nek le dans un tour yep yo ya xey mon lo ko gis mais non non yep graw parce que yep yo ko rek gor bu bu beugé il faut am nga am sen le mais vraiment lolou dina met nak na tis trop ah met na trop nak met na trop mais xaay dina ko meuna mey ci infidélité bi dafa bari torop lool mom ñu wax deug la mais xayna mom dina meuna mey ci lool parce que ñu may la fi jëgam bu bari gisul ko nga tok fi ni am doon neexu sama xana yalla dafa ko jamm rek legi tamay après mu ngi fay bañ di yag rek di gattal yoon yalla baana xayna xayna dina dugg ci sax te evi mu garbe la jamba lo xayna ah wa baana legi après man mood naka jëma jot wa tansé mom jot ko nga tansé mom rek mais lool nak net na nak la ngay tak jëw fa dem baye ko fi met na torop na yalla baana ko yalla baana le met jëm carrière rek ah man mom dina ko xéer ko ngum mom man may yoy yef inshallah inshallah def def ko yoy yef na gor gorul de ah xam nga man nak baana na mera bu ko faté de ala ko ci reñ yo bu premier carré len ah da ngay def lu bax nak la ñu ñu len man damay def ah bo demul kan moy def lolu nek tele yow lu kenn mo wax ñaar yoon ah baana yo dal paré rek inshallah yo gay ma dina la wo telephone sax man bo ngul ma dina la wo man jek na wi la nga yakum ci affaire yi lolu nak la sawat wa inshallah yo paré lolu rek na tegg lu baax okay. Boy deug la mama yaay mene daf kay may waaw mais taggul sey bi te boy bu ci d'accord mère sey ni mom moy sey gis nga ki man la bëgg te duma mësa baye gis nga man tamit duma ko mësa baye boy xamana la bañ mu dal li wolof di wax gis nga ñaar ñu bëggante nga wax ci lu baax mo gën nga ci wax lo am da la koy xolé ala yaay ni mama da nga may da nga dem ci benn jakk ñu tak sey
Jugal.